combat yi nga mujjee jël sa digg avant sa digganteeg Jinne doon nañ dox sa combat ak Kirikou. man kii laa jógee Dame Junior damaa jógee si Malaw après dem jëli Dame Junior. waaw kon doo bëree Kirikou. ma dem jëli Dame ku may combat bii nii Dame Junior. waaw ba dem daan Dame Junior. Dame Junior ñu koy wax maanaam man ñu may wax waxu Kirikou man pare woon naa pour bëreeg moom parce que dama ne foog ma tegaat si beneen booy. waaw muy ñaar. ma bàyyi ma soog leen ma su ma ko daanee ma bàyyi fi booy dem sama yoon. parce que loolu moo mën a rafetalaat sama carrière li si kanam. waaw nga jël booy bu am coow. non man ñuy wax sama combat Kirikou ñu koy dox ba ma jiboo promoteur. comprendre nga. yow yàqoo combat boobu. non man yaaxuma ko de man jiboo naa. waaw promoteur bi daal woo na kambale naka bëre ñu date boobu date bi la ñuy bëre loolu man sama yoon nekkul foofu. man daal jiboo laa am bu doon suba pare naa bu doon 2 mois si ginnaaw pare naa. mais tey jii bàyyi jëloon Kirikou ak jëloon Jinne ba nga defee comparaison yi. jëloon Jinne moo gën. waaw parce que Jinne si li mu jógee ak ñi mu daan arir bi loon daw par rapport ak Kirikou ñi mu daan. nga xam ne kon bokkul. maanaam Kirikou moom ba léegi daanagul mbër mu xamante ne man ump na ma si dara. te nee na fi mu ne soxlaatu la. non moom soxlaatu ma na dem mu ngi si yoonam man soxlaawu ma ko man tamit ku ma doon fay milliards su guddi yi ñu toll nii si jamono bii nii. ma ne la bëreeg ma ak moom. bëree woo Kirikou. non. lu tax Jinne. lu tax Jinne parce que Jinne dafa def ay preuve am doon champion. teg la 9 victoires. kooku nga ñëw faree na ko. comprendre nga. taxaw na Ndakaaru mbër du ko daan. wax jooju dama ko doon bëriwaale man. mais est-ce que nekkul loolu tax nag lébu yi daal di jug nag. waaw parce que mbër di nga juum si communication te doo ko yëg. ok mbër. waaw moom mbër la champion la mais mbër di nga juum si communication te doo ko yëg. dégg naa benn instant Papa Boy Djiné mu ngi ko siy dimbali mais ni mu ko si doon dimbali dafa juum. si point de presse am te ni mu ko doon dimbali la si xaw a retard. maa ngi koy dégg Papa Boy Djiné mu naan si tam mënoo ñu jaxaseeg lébu yeeg wala nangam ak nangam làmb du affaire de xeet. ma ne ko làmb xeet la. waaw loolu de xeet la moom. waaw ku si nekk sa cosaan ngay indi. ak foo xam yaakaar pour ñaan lu fa. dëgg la moom bu demee si sëriñ daf may jaxaseeg sëriñ. moom Jinne. mbër mu fiy bëreeg sa moromu mbër boo demee si sëriñ da ngay jaxasee sa adversaire ak sëriñ bi. da nga koy jaxase ndax lan. taxaw ne kenn mënu si dara. taxaw ne mbër Siteu nee ne kenn mënu ma daan sëriñ mënu si dara. dañ may sottu waaw te fekk na Siteu waxul dara. fekk na boobu yow waxoo ko. waaw. Papa Boy Djiné génn na wax na. man ma xam li ma xam samay mbokk xam liñ xam. waaw sama maam def na interview mu ne lan. mu ne Jinne ngor la fekk bu baax. waaw loolu bëggoon naa ñu insister ci Siteu bu ngor lan moo indi moowu Jinne ngor la fekk baax. waaw parce que day taxaw di wax Jinne. waaw ñëpp naan Jinne la. waaw man ma xam li ma xam. ma xam ne moom Jinne bi muy wax noonu. ñun suñuy maanaam ngor boo demee kër famille kër cosaan yëpp day am xàmb. kër cosaan yëpp day am xàmb. xàmb yëfu Jinne la. waaw xàmb yëfu Jinne la yëfu rab la. ok. te rab moo mën Jinne. rab a mën Jinne. waaw. te ngor dafa bëri rab. foo dugg am na rab. ah. waaw mën nga toog ak ni sax fekk ne moom fees na del ak rab bu daanoo wax la li nekk si yow lépp seetal la ko. te du sëriñ. te bu daanoo bu ximalu ko boo nekk lan nga waxoon mu ne la fàtte na li mu waxoon lépp. fekk ne Jinne moo rab a koy waxal wala rab a koy waxloo. kon ñun dañ see juddoo. nga jël Jinne bu ndaw ñëpp jox favori Jinne bu ndaw. waaw ñëpp nag ne Jinne bu ko téyee du doy. waaw loolu Siteu da nga bëri waale loolu. non bàyyi ma ko xel. xam nga lu tax parce que ñi ma xam ñoo ma xam ñi ma xamul nag xamuñu ma quoi. te ñi ma xam toujours liñ gëm mooy maanaam Jinne bu ma ko jàppee mu jeex konte Jinne la ñu wax bu jàppee. mais ñi ma xam ne ne Jinne mii su ma ko jàppee day jeex. waaw parce que ñoom xam nañ ma moo tax ñoom doxuñu di weerante si dara te damaa sigil sama ay supporters si combat bii nii. ñi la bëgg de fii combat bi lañ la gën a gëm sax. waaw amul lu tax ma sigil leen. parce que ñu ngi doon weerante ba may tëdd di récupérer sax mu woo ma dama bàyyi ngir yàlla làmba ji bàyyi dimbali ma si weerante naa ba sonn. damay toog si mbooloo weerante man kese maay weerante si yow. am ñu la gëmoon sax dañ naan dañuy insister si làmb ji man la sawaay nga dama xam man la boo ma xamantul ba léegi bu ñuy dem stade nga toog. parce que man xam naa li ma xam.
te jàpp naa li ma jàpp te chaque jour dama ko waroon wax moom Guinée moom. waaw toujours dañ doon dégg waaw damay dafa toog fu nekk di ma laaj. maa la mën. fu nekk. maa la ëpp doole. waaw maa la mën. yow boobu bi nga koy wax xëy na say supporter ak amateuru làmb ñu bëri gëmuñu ko moom loolu moom man dama la koy wax. waaw dëgg la. waaw parce que làmb moo baaxee noonu dégg naa vidéo bu nekk yónnee nañ ma ko mais man luñ ma yónnee su ma seetaanee damay reetaan maanaam du ma ko jëlee dara. tiitalu la non damay reetaan xam li ma xam. continuer sama yoon. barke Serigne Touba Mbacke du ma def dara loolu yóbbu ma fenn ci stress du dul yokk jom damay seetaan reetaan continuer xam li ma xam parce que làmb moo baaxoo noonu kii di daan lañ xam waaw kii di daan. fii bi Jinne defee 4 appuis. waaw yow boobu yow xam nga ne kii moom jeex na daan naa ko. non fii moom ruus naa fi yéega mbër moom mu maanaam te du daanu ruus naa ko te action bi ñorul sax. waroon na gën a kii. action bi bu ñoroon day gën a rafet te moom day ñëw rek daanu bopp day ñëw rek daanu. Jinne bi ngeen jàppantee am na doole. Jinne maa ëpp doole bilaay. Jinne mii nga ne yaa ko ëpp doole. Siteu bu Ngor nag bul daan Jinne rek ndax wax dëgg yàlla. non loolu sax Jinne fenn rek nga mën a fenn sax boo ko seetaanee di nga xam ne maa ko ëpp doole kuy daw di aniye pour génn nga koy xëcc mu dugaat. signature laa ko fa wax. ma ne ko Jinne mu ne ma ne ko maa la ëpp doole foofu. ma ne ko du Jinne bii mooy daan Siteu. boobu maa ngi toog. waaw ma ne ko du Jinne bii nii mooy daan Siteu. demal nga liggéey te liggéey wees na. parce que damaa xam liy nekk si man. boobu yaa ngi ko teg fu wóor. te chaque jour ma ne ko ñi may jàppanteel ñoo la ëpp doole ñoo la gën a soog bëre ma ne ko bëre bi ngay bëre ñoo la ko dàq mais dañoo dem ba si biir làmba ñu tere ñu ko. bëre yi laa doon bapatee. ni Jinne doon bëree ni Jinne di bëree. fii ba lan nga doon dab di ko wax. fii moo ne ko mbër champion la su ma la daanee war naa la daan góorgóorlu waatal rek. mu ne la làmba mu ngi si sa yoon. mu ne la daanoo ma. non mu ne bul ma laal affaire yooyu man tamit waaw mooy loolu waaw yaa ma gën a xam parce que moom dafa waxal Modou Mbaye ala la sedd kii dinaa ko daan waaw ma ne ko xanaa beneen 26 mais 26 bi sama 26 la. confiance bi nga doon dégager Siteu bu Ngor say fan si tiit mais yow toujours yaa ngi gardé. war sëñ Touba parce que moom dafa toog fu nekk di ma laaj. moom Jinne fu nekk man mbër boo may laaj tiitu ma si yow mais ki nga xamante ne maa koy laaj si kooku laa tiit mais man boo may laaj di ma laaj ma xam ne yàgg dañuy bëre tiitu ma si yow parce que làmb dafa am nu mu baaxoo. te làmb dafa am ay réalité enterrement la mooy première. beneen bi say waajur ñaanal la. bu weesoo say waajur beneen bi ngay dem si ay kilifa ñu lay ñaanal. foofu laay duggee. combat bi ñu bëri ne yow ci gàllaaj nga ko tegoon. non combat bi gàllaaj feeñu fi. Siteu nag gàllaaj feeñ na fi nag ndax def nga. Jinne dañ ko fay ma. waaw mu taxaw xam nga. dëggal boppam. ñu jox ko ay millions. ñu fay ko ba pare ñu may koy million mu dem defaat ko si ñaan. làmb mën nga fay sëriñ million kii fay sëriñ 100 francs dañuy wute kër yu baax yi dañuy wute. mais yow bi ngay ñëw ci stade bi déggante woog sëriñ bu ne la dangay daan diw. damay daan Guinée. waaw man sama làmb laa la wax bi mu taxee ba ma jël xaalis bi ba mu leer na ne lekk naa xaalis si jàmbur ba jënd si li ma siy jënd ba tëdd guddi ba yeewu. man laa géyante sama 4 appuis yi nii. nga géntu ko te kenn barke Seydina Muhammad man si laa ko géyante làmba gi desaat làmba ji bi na des na waat maanaam desatul dara. ma tëddaat géyante waat même jël bi waat. même 4 appuis bi. waaw parce que mbër am na nooy làmbee yow da ngay gis sa jël balaa ngay dem làmbu. ça dépend si ni ngay làmbee. te li ma waxoon samay supporter ma ne leen guddi yi mbër laa guddi yi di ñëw mbër laay doon. gënuñu ma xam kër yu baax yi. gënuñu ma xam saal yu baax yi gënuñu ma xam lekk bu baax. gënuñu ma xam tamit ay kilifa. kon Siteu mën na jàpp ne fi mu ne nii ay kër yi nga xamante ne nii ñoo koy ngemb du kër yu ndaw. non man damay sant ñi may ñaanal ñëpp awma seen fay quoi waaw damay sant ñi may ñaanal ñëpp. gàllaaj kañ la mës a jàpp nga xam ne yow dugg nga ci làmb ji làmb bi gàllaaj. moom waaw man moom sëriñ moom li ma lay ñi ko assuré ma ko moom mooy bu ma dara jàpp. mosuma sentiré fu ma gàllaaj jàppee. mën naa ñëw daanoo lépp mais man sentiruma gàllaaj jàpp na ma wala noonu. waaw mais Caatu Rëbës defaroon nga ko bagage de. Caatu Rëbës lamb la woon rek. lamb la woon rek. moo tax Guinée at bi dafa waroon bu sif la waatoon lay gën a neexaat rek. Caatu Rëbës te fu mu taxaw danaan xaw nga maa rey. Siteu bu Ngor yéen tamit Siteu nag kaa ñu waxtaan ci gàllaaj tuuti. ndax
sa taay buñ ko gisee. ku la gis danaan moo la mën même boo simmee ko ba ci digg géew bi dañ naan Siteu tey mu dee mais Siteu nag am na ñoo xamante nag xam naa ni nga fi nga jaar ak Thiatou Rebeuss rek fas yeeg yooyu. ak lébu yeeg soo yi nga génne dañuy dem ñaanlu yow ngay dem ñoom gars yi dañuy dem ñaanlu ngay dem ñaanlu. mais ñooñu maanaam dama leen maanaam ay kalaasu jinne yi ni ñoom seen taay bi dama leen ëpp doole. parce que nit ki boo ko sutee rek njool ak doole la. te doole nekkul luy manifester si yaram wala luy def masse ak doole du benn. waaw masse ak doole du benn doole day nekk si yax. ñoom bu ma téewoon ak góor nga fekkee ko man ni ma gën a fooree si bëre mosuma ko daanee mbër si ambaare. mais Thiatou Rebeuss loo koy wax. Thiatou Rebeuss waaw moom champion la moom bëri na def na wàllaam. waaw def na wàllaam ba waaw yàlla dimbali ko mu dem di daanu gi dooleem. waaw di ko wax ne moom. champion la Thiatou Rebeuss nag carrière am nag wax Siteu nag def nga ci ay bagages. lu tax non def ma si dara Thiat day ñëw retouram léegi. incha allah moom mbëru gox la. Rebeuss dañoo am si moom yaakaar Ndakaaru. waaw moom day ñëwaat retouram léegi mais Siteu comme nii ngay da ngay foo nii ba daan mbëri yëpp nag ñëw toog naan defuma ko dara ak defuma ko nangam Siteu nañu waxtaan nag kaa ñu waxtaan. non bilaay xam nga man benn parti léegi lébu laa parce que man bu ma amee xaritu lébu rek lébu laay doon. waaw loolu yow lébu nga. waaw du dëgg. jeelaane suñu papa la kaa ñu waxtaanee ko rek kër lébu yi. waaw tamit fa xanaa fa nga kii woon Thiatou Rebeuss ak Ginne moom Ginne mosul ñëwee nii loolu jaaxal nañu bëri. waaw Ginne ni mu doon ñëwee rek la ñëwee bëre dafa am maanaam ay façon qualité am rek. waaw bëre daa am noo koy tëjee am noo koy tijjee. di nga xam ne mbër mi lii la mënee nga ñëw tëj li mu mënee. te fii da nga ko tëjal lu bëri. premièrement si léetoo bi la tàmbalee. te Ginne bi mu dankee loxoom daf la bëggoon dóor. waaw foofu man xam naa li ma xam. moom li mu doon ñëwee pour ut si ko si mbëri. man loolu laa ñëwoon pour ut si ko si moom. moom dafa ñëwoon pour duma man ma ñëw pour jàpp ko daan ko. Ginne ba tey kenn déggul mu wax parce que gëmul woon ne mën nga ko daan. waaw parce que te daan nga ko ni ba tey Ginne gëmul ne daan nga ko. waaw parce que bu génnoon wax lan lay wax. kat appui d'accord ma. waaw bu d'accord fii Bantamba TV la day leeral lépp day leer nañu dégg TikTok bi xanaa ko ne la commentaire boo dégg ñu ne la amuñu ne la demal Bantamba la lay wax. boo fa ñëwee. demal Bantamba TV mu génne la ko. mu génne la lépp bon fii day leer nañu yow waaw Bantamba TV lii lan la. lii lan. waaye gi nekkee ñu 20 appui la teg. 20 appui. ji nekk ay 20 appui la teg Siteu doo daan Ginne ba pare mu nekk grand champion mobilisé def lu rëy. arbitre dañuy ngaa wax duñ dem VAR ba pare ñëwaat na jël la amul. waaw VAR moom boo ko xasee teg si làmb moom. boo demee nga ñëw nga jël say décision foofu boo ñëwee li tax nga jël sa décision lu leer lay doon. mais mënoo dem foofu jël fa say décision amul mbër albanteekuwaat di def recours nga koy jox victoire loolu après cuune bi si ñoom lay jógee. waaw kon fii nii bu ñu fa xasee dem taxaw rek lu leer mooy tax. waaw kon lu leer moo tax làmb ji nii yow làmb ji. mere woon nga Ginne mer goo xamante ne ñu bëri yaakaar ne moom ngay ñëwee parce que Ginne fu mu tasee yow ba ci live yi dalay sànni ay baat yoo xamante ne nii Siteu boo ko liiree rek da ngay gis ne Siteu mer na. waaw boobu moom dafa xamul woon rek nee na surtout parce que dama ko doon wax ne ñun bés bu mag bu nekk bëre nañ ko da ngay soog a am bés bu mag. waaw te bés mënul diis si ñun. waaw moo tax ma bàyyi koog bés bi mu foog ne Siteu mer na merul. ñu ñëw ba si làmba ji ma jël lépp yéen ko. bàyyi koog lépp. wan na ko man maa la ëpp expérience si làmb. niñ ma doon naxee tey noonu laa ñëwee pour naxee loxo. damaa toog ne kenn du ma naxati si làmb. waaw noonu laa jëlee bis bi yéen ko bàyyi koog ambiance bàyyi koog lépp. ba at bi sifflé li mu gën a mënee ma ñëw tëj ko. nga jógee ci Ginne. promoteur yi moom xam naa ñoo ngi lay woo moom. waaw man ñu may waay làmb de. waaw. xam naa ni promoteur yaa ngi lay woo sànq dugg naa ci cadre Kirikou toog na nee na moom bëriwut ak yow. waaw Kirikou moom loolu boo ko waxee moom day nax boppam rek Kirikou ku doon xool si làmb kenn du tënkaane Siteu bu Ngor Kirikou te man bëggatuma wax sax si moom. parce que doo moroom. non Kirikou bokkuñu si làmb ñi ma qualité mbëri ma daanu leen sax bëriwul ak ñoom sax ba leen daan. moom Kirikou. yàlla xam na loolu. Kirikou tey palmarès am boo su doon génneel mbër kan nga siy génneel. xanaa ki dëkk Yarax. Ama. ak des na keneen. kan Nandi Fall. Nandi Fall bi mu daan barki démb. ak Nandi Fall ba woon dóorante. waaw boobu cuuneem yëpp fa la feeñee nag si combat boobu noonu. waaw ku doon bëreeg moom combat boobu lay seetaani gi bëreem saxanu. parce que foofu gisoo fa lu la doy ci Kirikou. non bëreem saxanu.
kon Kirikou loo koy wax mu dem xooli ay. non non du ma ko wax dara maanaam lu dul ñun ñëpp dañuy daje gi si kaw mais du moment bii ni man ak moom. mënatoo ko may chance daal. non mënatul nekk moom man benn ngemb laa daal ñaari champion tey boo doon jeexee may lutteur man doo ma si génneel. parce que qualité mbëri ma bëreel la te bi may ñëw ñëpp dañ na cité mënu si dara. yow fi la fekk làmb ba yëpp li ñu wax. dëgg la. nga ñëw def si prise si Dame Junior. si benn ngemb nga ñëwaat même pas 6 mois nga ñëwaat si Guinée defaat si prise. te combat bi mu koy jël 1 mois 20 jours moo si des. jinne rek maa daan jinne rek dafa doy. waaw dafa doy jinne xam nga ne bëreem sakkan na. waaw ñëpp a ko nangul. waaw ba tey nii ba suba ñëpp a ko nangul. kon Kirikou moom na dem. waaw te moom champion la te jël la champion la daanoo.